lu nga doon def yëpp bu si bàyyi dara. noonu la demee lu nga doon def yëpp bu si bàyyi dara. keroog ba ma ko jëlee entraînement dafa ne da ngeen xeex ba pare doog a bëree est-ce que pare nga xeex ak moom ci loolu lu mu laaj rek. bu dëgalee boobu dinaa ko neexal ak géem neexal ko si teg bësal bi xanaa déggalu ma la. bu dëgalee boobu dinaa ko neexal ak géem neexal ko si teg bësal bi. kon pare nga pour xeex moom pare doog a bëree moom lu mu indi fekk ko fi. waaw lu mu indi fekk ko fi pare naa pour lépp. nga war a ànd ak waa Sa Ñambur ak waa Gramine 100% bi ak waa 18 tamit noonu lan nga ban la message ngay lan waaw. waaw sama doomu Alboury la waaw noonu la demee man lu ma koy wax bëriwul comme lu ma la wax rek xam nga laa ma lu si des bëreetul xam nga ay jours rek des xam nga 3 jours xam nga 4 jours moo si des na dëggal boobu gars yi mais dama waay xam nga di ko ne mu dëggal boobam rek lu si des bëreetul xam nga lu waay doon wax ah bu dimanche na ko maanaam na ko yeggale quoi parce que man xale laa nee naa ko man xale laa maay def lépp. yaay tuus bi yaay baaxu bi. maay tuus bi maay ambiance bi maay xeex bi maay daan bi maay toog plateau wax ju neex zibile bu neex ñibisi. wooteel di lamb wooteel. incha allah waaw maa ngi woo waa parcelle Grand Médine waa Liberté 4 am li Liberté 4 xam nga combat bi sa combat la. xam nga di woo waa Grand Médine yëpp mafia yëpp Grand Médine. mais yow entraînement nii rek sa booy yëpp ñëw fesal kon xanaa kon dimanche kon xanaa dañuy fesal benn tribune bi. non laa ma ñëwee. mais booy sas nañ la nag de sas nañ la de. non laa ma ñëwee code lañ siy def su waa bu ñu bëree ba pare lay xam ne nag rek su ma yëgoon du ma jël booy bi. lu garaaw laa nii. buñ bëree ba pare lay toog nañ su ma yëgoon du ma laal booy bi. waa 18 pare nañ nii waa 18 pare nañ. du waa 18 kese waa parcelle. aduna xam nga waa aduna bi ñëpp a pare. xam nga di woo ñëpp waa parcelle Liberté 4 Grand Médine Grand Yoff xam nga waa Cambérène mafia 12 37 bi waa Firi Bache. xam nga waa Firi Bache waa 21 waa 22 0 bi xam nga maa ngi woo ñëpp si combat bi waa sama waa dëkk waa Casamance xam nga di leen mbandi góolu. aldi mayi ko mbasoɗo le 24 dimanche inchallah Bécaye anin noki yaram ani ajuma cawlam inchallah alasa ma koy duwala sa victoire o soto je inchallah di woo ñëpp xam nga waa Massa église waa Massa Goltapé waa Cambérène 1 ba 2 xam nga waa Guédiawaye waa Teeba nag sama gaay nekk foofu xam nga maa leen ñaanal fu ñu nekk noonu ku si meen Abou Seck xam nga Abou Seck Saliou Kalaamu xam nga Elmo gars yi yëpp yu fa nekk su ma limee damay juum maa ngi ñaan fu ñu nekk yàlla na suñu borom jëlee foofu di seen dëkkuwaay quoi xam nga maa ngi ñaan bu baax te combat bi ñoom seen combat la ñoom laa koy bëral sama gars yi nekk foofu yëpp du bëggee gars yëpp mafia bi nga gis yëpp maa leen ñu bëggee ñëpp di leen sant. Nokia ba mu ko jëlee dafa ne sa ñor bi ngay ñor nee na calculé noonu bi yàgg. Nokia xam na nga dal ci ko mais bi yow na nga xam ne loolu. Nokia nag bu dem seeraas la xam nga rafet dee ñaaw dee xam nga waaw noonu la demee. noonu la demee nag bu jëm seeraas xam nga rafet dee ñaaw dee noonu la demee tag nag xew mag xew bu rëy nag bu rëy moo si nag te noonu la demee waaw comme lu ma waxee di waal gaay rek xam nga di soñaat gaay open presse bi jeudi la gannaaw suba xam nga gannaaw suba la terrain 18 terrain kii avenir na ñëpp teew xam nga ñu yoola fa premier yoola bi foofu la deuxième yoola bi stade la ñu mooy yoola ko ngeen gaa yoola si kaw mooy yoola suuf noonu la demee mooy neexal ak géem neexal su teg bësal bi. kon Adja yéen a ko déggoon mbokk spectateurs yi nee na mi ngi jox di day incha allah jeudi képp koo xamante ne yaa ngi bëgg ki nga xamante ne moom mooy Bécaye na nga fekk ko terrain bi nga xamante ne mooy terrain avenir bu Inter 18 incha allah nee na day rocc yoole kon nag yaa préparé incha allah ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf. nag yaa arnaque moo koy dal arnaque bi da koy dal arnaque du ko bàyyi fenn da koy dal naas waaw tous xalaat ñaax la tous Bécaye woy naa la bu ma jooyloo mande
Bécaye woy naa la yërmande woy naa la